dañoo ñëw daje fii ñuy wax ENSA ISRA ñoo daje fi fas yéene taxawal benn kuréel bu mag na déjà am nañu kuréel bu mag a mag a mag waaye sunu biir kuréel boobu dafa am ay projet yoo xam ne yàlla dafa def ñu gagné projet yi te projet yi bu yàlla defee ñu gagné ko ñu ne foog tey ñu créer benn coopérative wutal ko tur daal di koy taxawal ba mu taxaw léegi bu ko defee ñu def ko coopérative léegi nag dañoo ñëwoon ci loolu dafa assemblée générale nationale nit ñi jóge gox bu ne département 46 départements yëpp ñu ñëw pour ñu def assemblée générale boobu assemblée générale bi nag ñu ngi sant yàlla dugg nañ ci jàmm ci bisimilahi rahmaani rahim yeggale nañ ko ci alhamdulilahi rabbi alamina fal nañu bureau bi daf ma présidente nationale bi ma ciy sant yàlla bu baax di ñaan yàlla yen bi ñu ma yen yàlla na yàlla oyofal yen bi ci biir loolu nag woo nañu directeur ISRA muy sunu partenaire numéro 1 muy directeur ISRA muy docteur Kane di sunu partenaire numéro 1 woo docteur Diallo moom tamit ci sunu partenaire yi la bokk ñi ñëw ñu woowaat nag ku ñu wax madame Fall parce que nag coow li moom la tey moo dox projet bi ànd ci waa ISRA dox ko wax ko ba projet bi taxaw tey ñun ñëpp jàpp nañ ci wax dëgg yàlla waaye bi ñu demee bay def assemblée générale sunu xarit sunu doom sunu rakk Mohamed Samb nga xamante ne social rek la xam lu baax rek la xam moom mu ñëw taxaw ci jàpp ci te fas yéene tamit jàppale coopérative bi ci ay financement ci ay équipement ci lépp loo xamante ne jumtukaay la pour la coopérative mun ko jëfandikoo ñi ko ci remercier bu baax nag def na acte bu noble taxaw nañu jàppale nañu madame Fall taxaw nañu jàppale nañu waa ISRA jaarale ko ci loxo directeur ISRA taxaw nañu jàppale nañu waaye nag du ma fàtte nag membre plateforme bi ñëpp a ci jàpp ku ci ne dugal nga ci sa loxo bi ci gën a neex nag mooy waa agriculture ministère de l' agriculture tey ñoo fi teew taxawal ñu suñu coopérative bi kon ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax. tey nag rencontre bi comme ni ko monsieur Faye waxee dañu ñëwoon assister ci assemblée générale pour constitution wu benn coopérative bu tudd Femmes africaines de développement pour un développement durable mu nekk nag benn plateforme la woon ñu nekk ci 14 régions du Sénégal nekk ci 46 départements yi ñiy yëngu ci secteur primaire bi de façon générale lépp lu laal ci secteur primaire bi rek ñoom ñoo nga ci ñu ñëwoon nag waxtaan ak ñoom ndax ñun ku ñu xam-xam ne politique de développement la ñuy def ñu amoon yeneen kuréel yoo xamante ne nii am nañu ñoom seen ay coopérative ñii ñu ngi ci seen ay GIE ñii ñu ngi sax ci ay entreprise ñu boole leen fii pour ku nekk rek mën a expliquer ci projet yi nga xam ne ak activités yi nga xam ne ni ci loolu lay yëngu luñ ci jublu nag mooy ñu jéem a xool naka la ñuy def pour formaliser loolu yegg ci benn liggéey boo xam ne day indi benn synergie pour ñu mën a capter opportunité yi nga xam ne ni état bi da koy proposer wala opportunité yoo xam ne dafay jóge ci bitim réew sànq rek ci sama développement maa ngi koy wax ci conclusion bi réew yi nekk tugal dañuy faral di lim xaalis bu takku jagleel ko Sénégal pour que ñu mën a jox ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci kuréel yu mel ni plateforme yi ci GIE yi ci coopérative yi ak ci PME yi waaye li ciy sooxee mooy dafay am problème mu formalisation bu amee formalisation tamit du am suivi ndax ñoom lu ñuy xaar ci wàllu document ñoom yu ñu soxla pour ñu mën leen jox xaalis boobu ñu jëfandikoo ko duñ ko ci gis waaw ñun nag yàlla def na ni bokk nañu ci ñiy liggéey ci loolu ci Europe bokk nañ ci experts yu ñu tàbb di def ci coopération yooyu noonu diggante Sénégal ak Luxembourg ak Belgique mooy dëkk fi nga xam ne ni foofu laa nekk ñu ñëw nag partager suñu expérience ak coopérative yooyu ak GIE yooyu pour xamal leen yoon bi nga xamante ne buñ ci taxawee lu mel ni Luxembourg nga xamante ne nii génne na lu mat 100 milliards ci diggante 2024 ba 2030 pour ñu mën a jot ci financement yooyu noonu lu aaju ci 4 axes waaw soo ma ko mayee rek ma tënk ko benn yoon axes yooyu nag yi nga xamante ne nii dëkk bu ñuy wax Luxembourg ci wàllu coopération jagleel nañ ko Sénégal moom mooy premier bu ci njëkk moom mooy santé et protection sociale ñaareel bi mooy formation professionnelle et technique insertion professionnelle employabilité inclusion financière ba dolli ci li ci gën a am solo mooy autonomisation socio-économique yu femmes yi ak yu jeunes yi ñetteel bi moom mooy lépp lu lalu ci eau assainissement
climat ak environnement ñeenteel bi moom mooy lépp lu lalu ci gouvernance ak ci suivi maanaam ci xool naka la ñuy xeexee lu wàllu guerre ak yu demee noonu donc boo xoolee loolu dafay nekk ay opportunité yoo xam ne Sénégal moo ko war a jëriñoo ci kaw ñu def liggéey bi nga xamante ne ni moom la ñuy laaj muy liggéey bu aaju ci li ñuy wax méthode li ñuy wax organisation li ñuy wax transparence ak performance. ma jàpp ni monsieur Faye ñun nu ñuy def ci politique fii ci Afrique wala ci Sénégal dafa wuteeg lu bëre ci lu ñuy wax le vrai sens politique ndax ñun réew yi nga xam ne ni foofu lañ jóge mooy tugal dañuy faral def lu ñuy wooyee les grands ensembles maanaam ñoom xam nañ ni nit dong wala parti dong wala réew dong moom kenn ci jamono ji metti nii mënul demal boppam ba dañuy boole li nga xamante ne ni moom moo leen ñor muy parti muy léeg-léeg réew ñu jéem a xool naka la ñuy boole seen xalaat seen doole pour jëfandikoo li nga xamante ne ni tey moom mooy économie bi moom mooy liy delluwaat ci askan bi loolu nag dafa laaj diisoo dafa laaj laabiir dafa laaj waxtaan dafa laaj dépassement ndax ku nekk rek tey bu toogee ne man maa am doole man maay faj ku ma woo tey ma fekk si la ku ma saaga ma fayu alors que ñi nga am problème mu ndox ñi nga am problème mu électricité ñi nga am problème mu énergie ñi nga am problème mu éducation ñi nga am problème mu tourisme benn bu ci nekk rek boo ci laal rek urgence la donc dañuy interroger responsabilité tey ñi nga xam ne ñoom ñoo yore ci domaine politique bi maanaam ñoom seen rôle du diirante mbagg lu ñu war a def mooy li nga xam ne jafe-jafe askan bi ñii nekk ci nguur bi comme ñi nekk ci opposition bi war nañu mën a xool Sénégal li nga xamante ne ni tey ñun yàlla daf ñu ko jagleel muy énergie bi muy pétrole bi muy gaz bi muy ressources naturelles yi dañ ko waxaat ko dañ ko politiquer ba sonn waaye dañuy gis ni nit ñi bu ñu ñëwee bu ñu jox leen nguur leneen la ñuy gis loo xam ne ni yëfu parti la yëfu xeex la yëfu waasoo la yëfu ku ci nekk guerre de positionnement la ay calcul d'intérêt la man ñii laa àndal ñii laa war a nekkal du ñu teg Sénégal fan la toll mooy ñun tey bokk nañ ci réew yu gën a ndóol ci présentation bi nga xam ne monsieur Talla def na ko di expert di liggéey ci nguur bi nee na ci wàllu agriculture am na ci lu mat plus de 10 pays yoo xam ne ñoo leen jiitu ci lépp ci xalaat beeg ci conception beeg ci réalisation beeg matérialisation bi lépp ñoo leen jiitu waaye ñoom raw nañu ci wàllu résultat lu ñuy béy ñun duñ ko béy lu ñuy distribuer ñun duñ ko distribuer ba tax na lu ñuy importer sax bëreetul waaye loolu bu fekkee ne am na ñun dañu war a interroger suñu bopp ñun en tant que leader politique luy problème bi lan moo tax ñii ñun jiitu leen ba pare di leen xelal ñoom ci seen biir ñoom ñu ñuy raw ci wàllu production ñu ñuy raw ci wàllu distribution loolu mooy leader politique yi ñoom ñoo war a seetaat ñu ciy woo askan bi ñu xoolaat bu baax a baax tànneef bi ñi nga xamante ne tey ñoom lañ war a jox responsabilité pour que ñoom ñu jiite Sénégal ndax Afrique kenn calculé wu ñu monde bi tey boo xoolee fi Europe nekk fi États-Unis nekk ñun ñoo ci jël ndaare rawatina Sénégal ba buñ fi nekkee di xiiroog ŋaayoo ñun kese ñun ñoo ci sonn ñun ñuy baadoolo yi donc ñuy woote vraiment pour que jàmm ñëw ci réew mi pour que acteurs politiques yi ñu toog di waxtaan ci li nga xamante ne ni moom mooy indi création de valeur ak richesse ci biir Sénégal.